jaajëf sama gars yi siyaar naa leen donc dañuy ñëw rapidement ci benn débat boo xamante ni Pape Sidy Fall invité woon nañ ko ñu ko doon laaj ci awards yi nga xamante ni muy am Sénégal defe naa ni ñu bëri seetaan nañ ko Pape Sidy Fall joxe ci réaction noo ci loo xamante ni manees nañ ko nangul ci xalaatam ndax àdduna moom même booy def benn affaire faaw ay nit di ci wax di ci joxe seen xalaat nu mu waxee nag ci affaire awards yi parce que nee na awards yi nga xamante ni moom la ñuy def Sénégal te awards yi waaye di moom moo koy def ni ñu koy organiser nee na du affaire u benn nit maanaam affaire la boo xamante ni DJ yi nekk fii mu commençant ci moom ak ñeneen ñi ñoo war a toog ñu waxtaan si def ko benn affaire boo xamante ni ñëpp ñoo si gis seen bopp si ni mu waxee ndax moom dafa jël exemple comme BET Awards yi nga xam ni mi ngi am États-Unis ndax foofu daf ni nekkul ni benn nit rek mooy def awards yi parce que boo xoolee tamit mi ngi wax ci biir wax yi tamit comme si que awards yi fii ni gars yi def ay wooteel ba wootee après nga encaisse sa xaalis damm sa poos xam nga beneen bi sopp tamit muy expliquer ñi nga xam ne ñoo ko yellool parce que bu nee wax na comme par rapport ñi nga xam ñoo doon dem ba teen ba maanaam di ko xendal teen ba muy woon Thiaroye nga xam ni gars yi foofu la doon nekk di xendal ni wax rab waaw par rapport comme jamonoy BMG 44 xam nga teen ba marqué na ci gars yi ñu bëri parce que man mi peut-être du lu ma fekkee mais d'après samay gëstu ak li gars yi day wax histoire teen ba donc Pape Sidy Fall bu ko wax ni jamono jooju ñi nga xam ne ñi nga doon dem teen ba di ko teewal xam nga ñooñu anañu comme ay membre de jury wala dara juste rek saa waay teg benn awards nii rek gars yi ñëw xam nga di si ñi nominé par orange ngay fay ñuy voté après soo paree ñu jox la benn trophée donc Pape Sidy Fall man fi mu waxee foofu noonu lu si ëpp d'accord naa si ak moom bu ma nee lu si donc nag Pape Sidy Fall am na si côté yoo xamante ni man d'accord naa si ak moom parce que defe naa ni ci côté surtout vote yi nga xamante ni gars yi dañ koy def ndax boo voté da nga joxe xaalis te boo gañee affaire yi en retour man mosuma dégg benn MC benn rapport wax ni man bi ma gañee li ma jox million wala lii non ku si bokkoon ren doo si bokkaat le cas de Dip duñu gis ay ngaaka ñu bëri ay axlu biri gars yu bëri bokkuñu donc quel est le problème donc lu mel ni awards boo xam ne ñu ngi koy def fii foofu d'accord naa si ak moom beneen bi si topp mooy li mu wax tamit yanu na maanaa DJ yi fi nekk ñoom ñoo war a toog ñu wax si awards yi pour doxal ko mais Pape Sidy Fall est-ce que DJ yooyu noonu yëpp tamit ñoo bokk même gis-gis ndax yaa ngi ni yow yaag waaye di dafa mel ni neexoo woo leen xalaat boobu nga am est-ce que tamit ñëpp mën nañ cee ñëw ànd ci pour doxal loolu xam nga léegi loolu noonu tamit day wane ni waaye di moom am na idéem teg ko te idée boobu mu teg dañ koy saluer ndax événement la ñëpp a koy bàyyi xel mais man événement bi lu ma si jaaxal ñi nga xam ne ñi ngi fii nii muy ñi leen di wax ni ñoom ñoo fi nekk ku si mel ni Dip ku si mel ni Ngaaka si mel ni Akhlou Brick ñeneen ñoom bokkuñu si awards yooyu à chaque fois new génération bi nga si gis ñu bokk xam nga mais ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk si kaw ñuy wax duñ si nangoo bokk te awards nañu lu toll ni awards boo xamante ni baat bi rek dafa nekk loo xamante ni ku ko dégg rek da nga xam ne lii lu rëy la ko c'est-à-dire am na lu nekk si biir loo xam ne peut-être waxuñu ko mais acte bi nga xamante ni waaye di teg na ko man suis d'accord ndax jël sa benn affaire nga teg ko tamit valoriser ko ba ñëpp di ko bàyyi xel benn loolu tamit lu ñuy saluer la mais problème bi mooy après peut-être de retour ki gagné ci trophée yi lan la ci am soit trophée bi da koy am après mu jeex parce que ay nit wooteel nañ ko tax xaalis lañ doon woote. aussi tamit Galsen Hip Hop Awards bi gis nañ saay fa yu mu siy def muy saay fa yu am solo yoo xamante ni ay boy yu bëri dañ siy participer xam nga dundal affaire yi mais. beneen côté tamit yow Pape Sidy yaa ngi wax ni comme par exemple bu DJ yooyu yëpp waxtaanee comme li si mel ni deuil national bi nga xam ne da koy def muy hip hop xaw ma le 5 avril c'est-à-dire que yow nee nga awards kenn nit du ko organiser man foofu donc
d'une part je suis d'accord avec toi mais tamit d'une part je suis pas d'accord mais moom am na idée pour teg awards am donc loolu daf ko teg beneen bi si topp mooy yow yaa ngi ni 5 avril deuil national pour hip hop la donc pourquoi 5 hip hop deuil national loolu tamit question la si yow parce que yow tamit yaa ngi ñëw teg sa deuil national nii loolu journée nationale ou internationale hip hop la léegi yow pourquoi pas nga choisir deuil boobu noonu te pourtant hip hop am na moment bu mu juddu am na ay événements yoo xam ne mu ngi si mais yow nga choisir ko te ba tey yow indiloo ñu si table bi benn këyit wala dara bindal ñu ne lii moo tax lii ak lii wala yow da ngaa jékki saay rek am envie tuddee ko tamit kon nangulul ni que ni vibe di moom tamit waaye di moom tamit war na mën a am benn par rapport benn comme par exemple li muy def nii muy Galsen Hip Hop Awards su teg ko si ay moyens après lu si mën a am tamit retour yi moom dina si gagné waaye tamit artistes war nañ ci gis seen bopp man loolu ba tey mosuma dégg waaye di leeral si te événement bu rëy la mais Pape Sidy Fall yow le 5 avril bi nga xam ne yaa ko choisir def ko yow tamit sa idée bopp la du idée benn DJ bu ñëw naan la lii ak lii yaa ko def te événement boobu noonu tamit da nga ñoo wax le 5 avril rek mais amul lenn loo ñu bindal si table bi nii lii la sababloog lii ak lii ko c'est-à-dire que nañuy nungulante donte nag lu waaye def moom nit ñi dinañ si wax te ni nga si waxee man ànd naa ci ak yow parce que man mii di wax yow waa di daf ma bloqué parce que lu ma waxoon nii hip hop Galsen Awards lan moo tax bu ko gars yi gagné dañ lay jox rek trophée après du ñu xam si lu ñu lay jox si xaalis te ay nit dañuy voté da si def seen xaalis après ma gis sa waaye daf ma bloqué te loolu yaakaar naa ni du àdduna fii ku fi teg événement bu concerné waxuma la Galsen wala leneen ak leneen gars yi dañ si àdduna événement la boo xamante ni rap Galsen nga wax te rap Galsen kenn moomu ko game la boo xamante ni jeune talent yi ñu ngi si bon au school yi xam nga ñëpp ñu ngi si donte man à chaque fois damay wax ni man acte bi dama koy saluer mais Pape Sidy Fall di am na si côté yoo xam ni ànd naa si moom am na si côté yoo xam tamit peut-être boo xoolee xaw ma la gaa neex na ko wala neexu ko ñoom ñaar si ay côté parce que boo xoolee moom amul lu mu si nëbba ndax nee na ay jury taxaw daal ni voilà kii moo gagné lii nangam expliqué comme ni mu ko defee mais lu si mën di xew daal mooy waaye di respect parce que teg nga business boo xamante ni wax dëgg fa yàlla bon du tey mais nag heure boo ko tegee à chaque année bu ñëwee rek ñi si bokkoon duñu bokkaat loolu tamit peut-être war nga see mën a leeral pourquoi loolu ak yan problème ñooy am si biir te duñu comprendre parce que dafa baax booy teg benn événement tamit gars yi di xam lii xew pour que ñeneen ñi mën a comprendre ba pare mën a ñeme Pape Sidy Fall tamit yow it yaa ngi doxal bu baax si game bi yaa ngi jàppale gars yi bu baax a baax franchement ndax yaa ngi génn booy sa émission aaru mbedd ak yeneen peut-être yoo xam ni fosaloo ko mais tamit yow tamit sa 5 avril bi nga xam ne nga koy def muy day national hip hop loolu tamit pourquoi nga créer ko waroon nañ ko xam nga wax ñu si lu wér da hip hop lu mu def rek lu mu def am na lu tax mu def ko leeral na ci wax na ci te hip hop maanaam xam-xam la xam-xam la boo xamante ni comme ni nga ko waxee mouvement et knowledge bu ne si biir boo xamante ni lépp lu mu def rek am na lu ko waral donc saluer nañ tamit date boobu noonu mais tamit bëggoon nañ date boobu bu ñëwee nga leeral ñu xam nga defal ñu say documentaire ñu comprendre pourquoi pas nga choisir date boobu. ci gars yi les commentaires te bu leen commentaire ba pare bu leen fàttee abonné te bu leen abonné ba pare ngeen bës seen cloche notification ba vidéo mun dugal rek ngeen mun ko am.